juma ko de yap ko set ko yap di nga xamne ce sont pas tout moment avancé ya man ya doole yag nan ne tay mom fatou rek lay beggé fatou man ci nga xëd kala go fatou ngay yap juma ko de yap ko set ko yap di nga xamne ce sont pas tout moment avancé Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Keuruk jigen ju bax beug jeukeram ak seyam talul lu dul njabot ak jeukeram ci Fatou wul lu dul jam ak lu defar bir keuram waye li xew dal moy jaxase Fatou ñaarel ba fi na bi mu yegg se jeuker gi la jaxaso dugel le do flok ku ko wet ila jël as fim ko teye neex ba mu fokk ni dootul jeex dañ ko liggey wala dafa melni ku ñu njabar koru ñaari jawar yamale molo wa keur Fatou li mom man nga ko ñoox lek rek sa aduna yep lek rek amo benen pexe amo benen metier hein yow lek mom bu ñëré jëru ñu lay wo bu lay xéñ ngay jog li du aduna xara yow doomu xol ba yag nga yërem ma ak li sa bay di dacc aduna kurtu kurtu gujju kurtu kurtu beccëk nga teud na mbapp rek wéru koor mom len ra nga ci xam xëd teud ndogu teud kessé té nak amna lo xamné mang koy observer bis buma ko gissété ci kër gi na la génné ci biti non sama kër gi du auberge xana bo doxal ba koor gi ñoo nga mëna pause ñak jom tim xamna né sénégal mom bu organisé won coupe d'afrique gu lek mom coupe bi dina fi yéxa joggé né da ngay am jom jéma don sa bay tay dé mom ma sha Allah mom waruma ndogu té tim dé gara bu wax nak mané gay da tutu tous li mom contane na ci bu baax jabo waxtan ak gis nga sa dom ji dama bëgg waxtan ak mom xalé bu goor bu tolo fi ci digg jamono dang koy yedd surtout goor go xamne deggulul bayam ndayam la deggal yow de ko yedd na bay teud beek jog bi teud beek jog bi suma don teud ko jog du ngeen lek du ngeen nan am len jom yeureum len sen bay sono na je suis fatigué fatigué quand même wa atu ki amul metti xeyul gontu lek teud mo gën dem ci mbéd bi taxawalu yow mara mba xam nga yaangi formé agresseur te yego ah way dédé ah kay ni ngay waxé ni boy bari li leen def agresseur ah wa lo bëgg la nen Merci Fatkine. Mon chéri. Inde. Merci. Tanda mama ngi. Mama tsuri nga mala. Ça t'intéresse, je reviens là. Merci. Li de la xam ci table. Wa melni sup kanje bu ay dof dessal. Mbane yi fi, kuddu ci noir yi fe, beuri goy yi fele, tagn nga fi. Fatkine, yow tamit sa journée neex na trop. Fatkine, ak doy war. Ki? Doy war la def. Monsieur mon chéri. Oui.
dama bëggoon def benn témoignage ci awa yaay mi. Waaw. Parce que tay def na loo xam ne mën naa ne bett na ma bettu ma. Xamal dara bàyyi la bu tëdd amul problème amul métier rek ba kañ ah nii nga yedd xale bi. Yow da xamoon ne maa la gën a bëgg mu liggéey. Ah waa baax na loolu sax. Baax na dox leen rek. Bu dul loolu sax yaay man am naa liggéey de mais dafa pose essai yi weeru koor gi. Xam nga na am naa métier su ma waxatee nga wax sama xëpp la jinjar nga xam léegi. Ah booy wax ma lay tour jinjar ji. Ngay. Patin. Yow lan la. Waa yow kees yaa yow. Eh noppil yow. Non parce que dama la bëgg expliquer de que ni man li may def nii sax am na loo xam ne moo ko tane xëdd tëdd yeewu ndogu bi may def billaay moo tane sama benn xarit yaay tafa papam la ilaha illallah muhammadu rasulullah way ko yaa na ko yàlla yërëmte ba inna lillahi daa de non deewul deewul mais paa bi li muy def si diggu koñ paa bi de un respecté wul njabootam toppatoo wu leen te bu duggee si kër gi nag di gaynde gaynde ah bu génne benn xale bu ndaw minute mooy raay sikkim bi mu mel ni xaru bale bale paa bi digg weeru koor bëccëg lay doxaan si bopp koñ bi xanaa wooru paa bi waay loolu ça reste à voir nga xam ne loolu ñaaw na magum jëmm di doxaan say moroomi doom te nag loo si xamul léppay ndaw si paa bi moo ko res lekk ravitaillement yëre yi muy sol ba si appart bi booy bi di fanaan sax paa bee koy fay nga xam ne loolu jaadul kilifa yoo xam ne de dañoo irresponsable dañuy bàyyi seen kër bàyyi fa jeeg bu ne faaj mën leen a toppatoo waaye dañ ko fi bàyyi seen bët jël ko di xool la neen. responsabilité ah tu weesu wul loolu man loolu sama papa bu ko defoon ma pare si moom ah. ok xanaa fi xelam xalaatul loolu xanaa. waaye yow. sànq woo na ma ñu waxtaan ci mbirum déroulement kër gi. ci mbirum déroulement kër gi organisation bi et tout. et sincèrement damay réitéré li ma ko wax rek si sa kanam tout simplement nee naa ko lu mu wax ak lu mu def rek noonu la man maa ngi ci ginnaaw. Ah merci mon chéri c'est très gentil. Macha allah sa discours rafet na nii la nag toppal ci sa ginnaaw mag bu ko dara yaa. yow la ñu waxal lu tax nga seytaane génnuma ci yow. moom xanaa ndaw si fidelul ci moom kooku doxaan. fidèle waaye ndaw si mosul fidèle boobu xam naa ko boobu ñoo boog gang dañuy ànd les Saturday night di laal route des Almadi bi nii sama benn copain moo koy kepp. mais paa bi lu mu ko xëpp boobu si ñun la koy andee ñun noo seyam. loolu ki koy kepp xale la. nga xam ne loolu dafa ruslu quoi billaay man su ma ciy wax nii sax damay déplané yow moom sama papa du def loolu moom. loolu. am naa yaakaar ne xanaa loolu nekkul ci xelam sax xanaa. loolu jàmbaaw def loolu. Marem boo jugee nga dem ci rondal gi sabati ndejoor teg naa fa takkub ngeer nga baxal ma ko ba mu ñor xom defal ma ci xorom tuuti ma ndogoo ko. lu tax ngay ndogoo ngeer. man xanaa gisoo ma. yow rek leen de. leen xoolal rek. Lamine. pays. pays sa yaay du gis. ana pays yow dafa nga naa def baxalal ngeen nga dee fi ñu ne maa la rey. nit ma ngeer sama néeg mën naa ndogu. ba doon ndogu si ndogu lii. Lamine xam lépp wax lépp baaxut gona du nettali dégg nga. si suuf rek na nooy rek. soo gisee tubaab bind phrase ba yàgg def point d' interrogation. c' est un phrase à continuer. del moytu yéen ni baaxul. waaw yéen rek laa koy wax de loolu. lépp jaam ah. yow Lamine yaa sa papa lan la. yaay yow fuggoon naa la nandite mais ndeke yow doon nandite ah kon yow li ma doon wax nii yëpp taa rien pigé. non lan lay comprendre. sama papa doxaan gu métti gi mu nee si digg mbeddami yow yow. yow Lamine sa papa sa morom la ah yow ko li nga doon wax fii yëpp moom moo ko moom. yow arrêtel de lan moo tax sàkku leen barke waajur. nu leen neex ngeen di waxee seen waajur yi nu leen neex ngeen di defee seen waajur yi. savez que su ma ñëwee wax la ko réaction bi ngay am. merde laa wax nga ay xamoon naa ni.